Biwuliyo. Rang muy gaw ñaw yo fa ñu fess dal ak ndox yeen bu ko gëna gis ha hôpital ba ngi ne ngeen ci hôpital ba oh wow wallahi ta ngi nan de yom bay yaram billahi bay bay jëb bi ale ñaar maraba video ba non dawalal dawalal ata senegal li mo ko yak nanal nanal bi bir ndokh mi la fi ko non galam billahi te bir ndokh ma lañ koy laaj billahi deko isa ba ba gina senegal wa wa